mooy fi nga daanee laay yëkkati. te dama bëgg ngeen dégloo ma xel. dëgg la ñu ngi lay déglu bu baax a baax. bañ ma dégloo xol. ñu ngi lay déglu bu baax a baax. damay wax ni doomu aadama bu ne. mën naa jaay li mu yor te du ko yëg. dëgg la. man nee naa jamono ji xale bu jigéen bu ci am jëkkër bu ne wala góor gu ci am jabar bu ne. waratul sax ko tiitaroo. dëgg la. li tax waroo ko tiitaroo. ndax ñu bëri wax la ñuy tiitaroo. dëgg la. ndax bu fekkee li nga fanaanoog sa jabar da nga xëy suba génne ko ci biti. li nga sa jabar defal da nga xëy suba génne ko si biti. yéen sëyitu leen pour ñu naan da ngeen di sëy pour ñu si biti. dëgg la ndax yàkkamti ngeen fajar jot kenn ku ci nekk ni sama jëkkër ji li ma def bi si guddi. dëgg la dëgg la dëgg la. parce que xam nga ni noonu amul doomu aadama mooy créer noonam. dëgg la. ndax boo fekkee koo xam ne bu nelawee ba yeewu am naqaru xol. jëkkëram du ko teg loxo. jëkkëram du ko fóon du ko raay xamul nu muy woddoo bu guddi jotee jëkkëram jàpp ba bëgg a dee te yow nga dund lu neex ci guddi gi nga fekk ko mu toog. dëgg la. nga naan kan bi si guddi sama guddi nangam sama jëkkër lu may defal. bu yàggee ko noonu lay doon ci yow. dëgg la de dëgg la de. ndax bëgg naa dund li ngay dund. dëgg la koo dund te yow yaa ngi ñëw di ko amerde ci li ngay dund. dëgg la. mu naka zaalika góor naka noonu. dëgg la. gis nga. ndax sa jëkkër bi ngi lay toppatoo ak sa jabar bi ngi lay toppatoo jarul wax day feeñ ci yaram. dëgg la. jarul wax day feeñ ci yaram. dëgg la. nee nañu fi nga def dara. toogal rek noppi xool ndax nit du ñëw ñu la sa jabar ji kat yaa ngi koy toppatoo mais looloo gën. waaw wala déet. dëgg la. kon damay wax ni. doomu aadama bu ne. la lay suturaal du nit mooy ñëw jox la ni la suturaal am suturaal yow yaay suturaal sa bopp. dëgg la. ndax yaakaar naa ni kër goo dem am na buntu kër. dëgg la. néeg boo dem am na buntu kër. dëgg la. waañ boo dem am na bunt. lay xew ca waañ ba. ak lay xew ca néeg ba ak lay xew sa saal ba bokkul. dëgg la. tant que nit ñi différencier wuñu li ñu war a waxtaanee ci saal bi. ak li ñu war a waxtaanee ci néeg bi ak li ñu war a waxtaanee ci waañ bi bokkul rek chaque jour problème yi day am. dëgg la. dëgg la. ndax ñaar ñu war a fubal. yak sa jabar bu fekkee da ngeen a dëkk ci kër famille. du leen fubal mukk ci saal bi. déedéet. doo leen play mukk ci saal bi. déedéet. nga am play les 4 ñu ngeen di dem kon la xew ci ginnaaw 4 bi. dëgg la de ko génne. te ay waay ndeysaan la ko war a juger sax nag. kon damaa bëgg wax ni kan lañu war a wax ni bàyyi leen sëyu jaamur yi balaa ngeen nit ñi di wax ni bàyyi leen sëyu jaamur yi ne nit ñi defar seen sëy ba pare boole ci pat te noppi. toog seetaan. dëgg la. dëgg la. ndax tey problème yi dafa bëri ba nga xam ne loolu laay wax chaque jour météo. problème yi bëri na. coow li bëri na. dëgg la waaye bu ñu xoolee 99% yi ñoo ko teg ndax tey ki jël sa sëy teg ko ci statut yi da ngay toroxal say noonu sama noonu moo nekk statut. dëgg la. ndax ki dem ba jël sa numéro. yow ñi nga jël seen numéro yëpp yow ñi nga jël seen numéro yow ñi xam sa statut. xam sa numéro yëpp yaa leen dan laa jox seen bos nga jox leen seen bos. effectivement bëgg toroxal. dëgg la yow yaa bëgg toroxal sa bopp. dëgg la dëgg la. ndax man tey maa ngi lay woo mais aw ma sa numéro. dëgg la. lu may xaw xoolee sa statut. dëgg la. kon boo nee samay noonu laa bëgg toroxal yan noonu nga bëgg toroxal. kenn xamul. boo nee nit ñi sama sëy laa bëgg defar ba nit ñi seen xol di bon yan nit la seen xol di bon. kenn xamul. te koo fi gis mu toog di jooy tey. ba muy dund bànneex kenn fekkewu ko. déedéet. lu tax naqar bi ñëw ñu bëgg ko génn ci biti. doy na waar. doy na waar. kon man dafa wax ni tout le temps rek bu ñuy def émission. ci genre cadre yi
dafay am problème nag ndax chaque jour kenn mooy indi problème ñu exposé ko di ko waxtaanee waaye problème bi il faut ñu xam toujours fan mooy base bi ak fan la jógee parce que gis nga yaay booy man maa ngi sëy am na keneen ku nekk dama déglu di sëy am na keneen ku nekk ci koo xam ne sëyagul tey damay wax ne ñi nga xam ne dañuy sëy am na noo xam ne buñ ko waxee ñi war a dugg sëy duñu sëy abadan dëgg la dañuy ragal de sama papa daf may wax ni ma sëy boo gis am problème ñaar ñi ñëw toog wax bul gëm kenn ndax kenn ku ci nekk boppam lay raajal dëgg la kon ñaar ñi nga xam ne kenn mënu xam seen problème kan moo mën a régler seen problème doy na waar ñoom ñaar mën a régler seen problème ndax ba ñuy gisante bëggante kenn fekkewu ko waaye boo leen ba ngeen di gisante fekk ko ba ngeen di doxaanante kenn fekkul ba ngeen di li dem seen affaire tëb ngeen dem nag ba dakk ba nekk ci fulla ci li yàlla wax ba pare nit ñi bëgg koo yëg xam problème yi bëgg nit ñi taxaw ci dëgg la de dëgg la de man dama takk jabar 1 an mu am problème dem sama papa di ko wax mu ne ma jógal may wax yeggal mu ne ma bul yeggalee ndax soo yeggalee ma xam sa problème yëpp dama nga réglé ko sa bopp parce que yaa xam looy def mais dama nga réglé ko sa bopp comme ni ma réglé sa yaay bu suñu poussé kër dama nga réglé ko noonu lu ma la jox benn conseil macha allah dama ko fekki kooku bàyyi bu baax la kon bëgg naa ñuy waxtaan suñu émission bi waa Tim Roubé ñuy jam baaraamu tuuma bi fi mu nekk parce que yéen jigéen ñi xam ngeen bu baax li ma leen wax day yokk cere dolli ñeex bu problème amee ñun tamit góor ñi dañuy yokk cere dolli ñeex bu problème amee dëgg la waa léegi dëgg la dégg nañ li nga wax te kenn du ko dindi ndax émission la kenn ku ci nekk sa point de vue ngay joxe